Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الله وهاب يرزق يا ملكي لك توهب لي وارزقني كل آن عليه أزل عاجلا بالبشر محمد جن حتى كما لي إله الكرام ينسو جعين لتواو وحمني وقني أطورا وتدب له مثل سمسكنا سماه وإليه ودي مساكن أجيب سلوك منه حسن دي محمد وتوتر لك سماه الكرام رحمه يستمعون سماه حامس لنا وحمنا منه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mouride dafa am ko laaj bu am solo falsafa islam yi lay laaj ndax ci Ibnu Sina la fa lay njobboxtaan la te fa la yem wala bokk dañ ci mën a boole gaa yi ci des yëpp ci saxawar di ñoom ak sira si ñoom ak Ibnu Sabain nag ba ci Sëñ Tuubaa xam naa falsafa islam yi danaa koy définir di wax ne هي الفلسفة المندبتة بشريعة الإسلام. الفلسفة المندبتة بشريعة الإسلام أيا كان rek foo mën di ne sa boo xam ne ay principes wala ay xaax ay maxaawiram ay xoccam yëpp mi ngi wërlu ci lislaam nga xam ne du ko génn. xam nga falsafa yunaaniya daa am lu ñuy wax illa cause illa ci ñoom dëgg nag cause mooy loo xam ne baat bu njëkk ba waxuma ni ko cause di firil ne ci làkku tubaab rek waaye ñoom dañoo jàpp ne cause boobu ñoom gëmuñ yàlla ay yàlla lañ gëmoon yàllay nawet yàllay noor yàllay dee yàllay dund yàllay nangam fi nihaaya gëmuñu woon yàlla. li wax naan boolem ci kalaam al-illa wal maxluul al-illa wal maxluul jaaro bi ñu ne baaraam bi di yëngutu jaaro bi yëngu ñu ne jaaro baaraam bi yëngut ne ab jaaro nga sax ba yëngutu ñu ne yàlla ak monde bi noonu la demee xam ne ñu koy théoriser ci ñoom ba ne yàlla ëpp na madda bu ñàkk solo bi yëngu ngi àdduna bi yàlla di ci am benn relation comme mel ne ñoom Aflaatoon ak yooyu ñoom yaa ngi sax ishq alam bi diggante alam bi montu bi ak yàlla ishq la maanaam montu bi namu yàlla waaye kon ñoom yàlla kon moom nekkul kon moom ci monde bi dañuy dem sax ba monde bi ak yàlla kon ne dañ fee nekkandoo xëy na noonu léegi nag ginnaaw añ la moo am. xam ni kon léegi kiñ ne moo jëf ak lim jëf amu ci aji jëf ji amu ci liberté loolu moom mooy la ak maa loolu alaaka ba ngoog léegi nag bu dee ci islam mu andi xaaliq da koy neex fi'l wa tark su ko neexee def su ko neexee baax ne yàlla xuriya yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wala huwal ganiyyul hamiid yàlla dafa womal su ko neexee def su ko neexee baax ñu ne contradiction boobu moom moo tax ñoom ñaar dañoo wut te lool. Ibnu Sina ak Farabi ñoom dañoo naanoon Yunaani yi ba nga xam ne falsafa Yunaani yi nga xam ne ñoom daanaka jox mënuñ ñu ko génn boo demee ca Xasaali la mooy leen di tabdi'a takfir lañ ci yee tabdi'a ci lay la leen takfir rek mooy ñu ne kat xidamul alam monde bi moog yàlla ñoo maase boo it ñoom dañoo bëggoon a wéetal yàlla teg ko ci principe bi yunaan ya teguñu ko ci caaxaan ak it yàlla du xam si àddina ñoom maanaam li détails yi am ci bis bi loolu pour ñoom ak manqué la wala bokk bu ko yàlla xamee kon léegi ba mu ko xamagul kon nag ak bi mu ko xamee loolu day wute noonu ñu koy tegale kon loolu kon ak sosu lay doon ak sosoog guy amaat ci moom ci xam-xam bi te fekk ne loola wala kalaam lañ ci waxoon naan ilmul ilaahi ñaan inkisaaban taam lil ma'luum min xayri sabqi xafaa loolu li ñu xam connaissance bi dafa wuññi ko koo xam ne waaye nag musta nëbbu may leen loolu it moo xam-xam yooyu gaa yooyu mag ñooy mel na daal xaw nañoo juum boo gisee sax mujj wax ji sax
mi xëy sam xafa ci lu muy nëbbu loolu nga lay wane ne kon ñoom dañ ko dab na waatal waaye mu ne al ilmul ilahi moom ilmul insani yi seen différence mooy al ilmul insani yata'assasu bil ma'lum ilm boo xamante ne nit la nit ñi li ñuy xam boo dee xam ne jant fenk na jant day fenk war noppi topp ci yow nga xam ne jant fenk na moo xam tàng ga wala say bët ko gis nga xam ne fenk na tegtaloo ja bu dee yàlla moom alimul ilahi yasul maalum moom xam bi mu xam mooy jeexital ci jëf ji misaal na ko ci sefal toog na lamp bi daanu mu ne ki mu nekkal xanaa dafa tëj mu ne tàcc mu daal di ne waa ji li ma ko tudd tax xam ne loolu mooy kun fay kon contradictoire boobu am diggante alfalsafa yaani wal falsafa islamique mooy ñoom principe yi ñu départ dafa bokkut kon moom léegi falsafa boo xam ne dafa départ ci islam rek xam ne kon su waa dañu daal di mën a andi ku mel ne Imaam Xasali kooku mooy job waxtaanul falsafa islam yi dund mbir dégg chaque manhaj yi moo ko fi andi xamante ne muy lu am solo lool Descartes suñ benn professeur bu ñuy wax Dr Hamdi Saqsuuq Allemagne la jàngee def na ci ay études yoo xam ne sax nee na benn professeur am ak orientaliste dañ ko lii moom bu dee wér na kon mooy kon yow da nga bouleversé sunu connaissance yëpp ñu ci wax ne yaakaar ne Descartes moo fi andi achakul manhaj yi tuddee doute méthodique dañ dem ci Sëñ Tuubaa sax ñu àggee ñu fekk ne sourcification méthodique lay andi maanaam danañ wax leeral différence bi diggante entre doute méthodique ak sourcification méthodique kon Xasaali ibnu Arabi al-Xaatimi moo wax ne maanaam tax li ñu tuddee alxayal alxalaaq maanaam nga xam ne imaane ni sax xaw ma imaane xaw ma ko waxee doon ci tubaab man xayalul xalaaq maanaam mooy lépp lu xel mi dem wala roogi dafay liggéey di imaane ay yëf di ko génère di génère ay yëf yoo xam ne su ko généré day jëmmu peram loolu ay mbir la xorom xayal xalaq bi ko Ibnu Arabi bi ñoom di andi dañuy bëgg a andi al-ilmul ilahi du sax ne da ngaa génère waaye day ruugi moom mooy xalq ay asiya min alamil amr ila alamil xalq ila alamil kawni wal fasad xamante ne ruu moo am wax na ko ci waxtaan ruugi ci ay dimension bokk na ca xel bokk na ca xol bokk na ca an nafsu xayaa yu bëree bëri yaakaar naa Moodu bu dee suñ soxla na ko mën nga koo tegaat waaw kon Ibn Arabi mi ngo kooka ca Cheikh Moussa Abdourazaq muqaddimatu fil falsafa islamiyya ak docteur Sami Nachar ca tafkirul falsafi fi islam di boo demee ci téere yooyu tasawuf ak ilmul kalaam ak yëpp nashaatu diini nashatul aqli fi islam bépp la ñuy tuddee al falsafa du lu may maanaam naa léegi tër dara ci ak xelu fexe ba la ngay xam teg ko ci xel moo xam ci dimension bu mën doon te ne woon naa ruumu am xel ci ay bagaasam la ndax bu dee sax am na benn orientaliste bu mag bu ñuy wax Martin bu ñuy wax moo bind Balak Atin Martin naandi la xam naa jombul Moodu bu dee mën nga ko andil tur Balak Atin version arabe bi sax mi ngi ci Google bi waaw
waaw ku am solo la koo xamante ne day wax ne falsafa baatu sophos mi ngi jóge ci esba ndax nee na ci sulal al hindu européen ci ma suratul luxat al hindu européen mu ñu ci fekk gisir bi radical sophos amuñu ko ci amuñu ko ci amuñu ko foofu ñu ko ma delloo rek ci es ba ak es doon ak b bu gàtt ak a boo xamante ne ak es lay doon ak b bu gàtt ak lu mel ne am tan mu toog ñu tuddee ko es ba ci hiéroglyphe yi loolu mooy firi xekk ma nga xamante ne kon mooy loolu lépp loo xam ne da koy mën a wax waxin woo xamante ne day tegu ci xel kon ñoom Saxawadik ñoom Ibn Safyan ak ñëpp rek si la seeg Jalaaluddin Mawlana Jalaaluddin Arumi yeeg ñëpp su boobaa ci falsafa islam yi la nga xam ne borom xam yi moom tax si son yi d'accord nañ ci ne kon ilmul kalaam usulul fiq ndax loolu mooy falsafatul qanun ak théologie mooy falsafatu diin ak tasawuf mystique yooyu yëpp ci falsafal islamiyya ci la bokk soo demee ca falsafal européen dañ ca fekk yooyu waaw yooyu moom ko kon yëpp ci falsafal islamiyya boo demee ci tubaab kon moom it nasirul xidma bi ma doon andi di ko leeral ci moom xam ne dimension philosophique bi la bëggoon a andi ak xam ne dimension philosophique ak mystique bi nga xamante ne xam ne ba ci taarif kon boobu foofa al ibada bil maana al mutlaq kullu xarakatin faa'ila zaatu qima maanawiya qasdiyatu tabia tuadda fi xitaab al insani tijaah al kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati al ubudati al xaqa loolu définition boo xam ne kon moo gën a yaatu ci ibada ka nekk ci bureau ba ak tool yaag maanaam lépp rek waaye nekk ngir yéene ci jaamu yàlla mi ngi ci ibada dut mystique wax nañ ko suñu tubaab indi justification mystique seen différence mooy dut mystique dafay départ ci xel yaar ne amagut yaqin dara ci wërgu ko justification mystique moom ci yaqin lay tàmbalee am na lu ko wóor comme Sayyidina Ibrahima Khalil yaqin la départ na inni sahibun ya rabbi sahdini loolu kon mooy kon am na yaqin inni sahibun ya rabbi sahdini waaw léegi kon yaqin la léegi nag dana rabbi arini kayfa tuhyil mawta moom mooy justifier ma maanaam li ma gëm xaala awalam tu'min xaala bale kay waxul waaw de bu dee waaw kon bu dee xam kon martali xaala bale walakin léet mooy inna qalbi loolu yàlla xaala pos arbaatan minutes di expérience bi di juddu pour justifier li mu gëmoon loolu kooku mooy justification bi di Sëñ Tuubaa indi na ko ñu ko parce que islam yi ngoog ci gàttal salaamaaleykum wa rahmatulah